fent xeeti amiin yoo xam ne fent xeetu amiin yoo xam ne moo tax alal di araam bu ñëwee ci xeeti alal yu araam yi mënees na ci tudd yii ma tudd ko yóbbu ba mbëstal ko te dem tuuti ci ay détails riba alal ju araam la alal joo xam ne danga ko fàggoo ci pexe alal joo xam ne danga ko fàggoo ci wor ndénkaan alal joo xam ne danga ko fàggoo ci bañeen jox nit ki àqam ji nga ko ameel ba ci sax bañ azaka walla sax bañ impôt alal joo xam ne sobe la nga xam ne jullit du ko moom du ko jariñoo alal joo xam ne nit ki mi ngi ko amee ci dog aw yoon di dogale aw nit di ko nangu alal yoo xam ne mi ngi ko fàggoo ci di yalwaan te lu dul aajo lu dul lor alal joo xam ne dangaa amee nit bor ba noppi téye ko di ko lekk bañ koo fay alal joo xam ne jullit ak jullit ñu ngi jaayante yeewaguñ seen mbir fenn wala ñu jëndante yeewaguñ seen mbir fenn nga ñëw ci biir njaay ma di ci jaay yow bi maanaa wala ci njënd ma ki bëgg a jënd nga ñëw di fay lu ëpp wala sax nga dugg ci bëgg ko yàq wala kiy jaay wala kiy jënd alal jooja ciy génne ba tey bokk ci alal yi nga xam ne léwut nekke noonu muy waxaale mook mbokkum jullitam waxaale nga daanuwut nga dikk ci biir yow it di waxaale amaan nga yokku njëg wala yu mel noonu ba tey bokk na ci riche mooy kooj fab lu baax jaxase ko lu bon ngir yokk sa am-am wala lëntal portable bi du am réseau nga def ci ay pexe ba muy am réseau ti waa ji bu ko jëndee dem ñàkk di wax lu dul dëgg ak di wuruj ba alal dikk tere bañ a joxe azaka alal yi azaka joo war a joxe alal joo xam ne léwut nga di ko blanchir li wax blanchir d'argent maanaam maa ne taali alal ju bàyyi ko fu léwut lu mel ne drogue nga fexe ba am ci alal ba noppi di ko jéem a sellal ci anam yi ñuy raxase alal jumbul daan ci ñëwaat di manipuler ay compteur ci courant boo xam ne amoo ci ak wala ci ndox nga di ko manipuler ay compteur di ko di jëriñoo loo xam ne bokkut ak la nga fay di sàcc connexion ci portable nit wala ci beneen barab yépp xeeti alal la yoo xam ne heure yi liggéey yi nga war a liggéey nga di ko wàññi te teewul lañ lay fay ñu ngi la koy jox naka noonu docteur bi nga xam ne day def loo malade bi ay analyse wala